asalaamaaleykum sunu maam yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax ndax dañuy waaj a dem benn voyage dañoo ñëwoon fii pour sàkku si ay ñaan. danga ragal wax ko. dama ragal kay dama ragal. waaw c'est ça avoue la. tu t'imagines nga nekk stade bu mag. yow lii sax xel mi kan moo ko ci def gis nga fii ma nekk fi laa bëgg nga nekk fi ñu bokk li ñuy nooyi maag yow. dana yaakaar ni Europe moo gën a Afrique bu fekkee da ngeen a bëgg a dee dem leen. Seydou mais danaa dof wala lan te bu ñu fi bàyyi ñuy des ci désert. yére bu ñu sol tey amul bànqaas suba ñu sol tey. T'as quel âge? Moi j'ai 16 ans. Et il est où ton cousin? On l'a attrapé quand on était dans le désert. mais li tax nga doon wax bu ñu ñëw tamit lii la xoolal li ma deewee Sénégal man moo ma gën a. booy doo dee maa ngi nii booy kaw baa ngi nii booy yegg si nañ ba pare booy. Si jamais tu conduis le bateau, je t'emmène toi et ton ami. Je suis pas capable de conduire ces grands bateaux-là. Il y a beaucoup de personnes, il y a des vies, il y a des enfants. Seydou waaw lu xew. dama ragal du ma gisati sama yaay. dama bëggoon a gis sama yaay ne ko mu baal ma àq. dama namm sama yaay. mu baal ma àq te yàlla tax. Dale,